jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité bokk ci réew mi dañ koy jëlee jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel ngeen di ko mën a am saa su ne di wax nag ginnaaw jóge nañ ci julli korité di profité rek di baalu àq ñëpp képp ko bi rek mu ñuy bàyyi xel te dañuy topp rek ñu ngi lay baalu àq di ñaan yàlla boolu ñu jégal ñu koy fekkee at yu bare bari ndax wax nag yombul des fois nga wax am ku nga xamante ne bi yaa ngi koy blessé wax te yëguñu ko waaye nag bu amee rek ñu ngi jégalu ñëpp tey nag ñu ngi fi nga xamante mooy Malika seet si grand champion di ndaanaan di Bébé Saloum borom Malika borom Kaolack borom Thiaro yi Bébé maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar di la bàyyi nga nuyu ñu ñuy suivre ci ETDR Média. maam Thierno Birahim maa ngi lay nuyu di la siyaar di la kontaanee ginnaaw bu ma ne onsu billah bismillah inna waliwu yàlla onsu billah bismillah inna waliwu yàlla onsu billah bismillah inna waliwu yàlla jërëjëf Serigne Touba jarul ak maam Cheikh Serigne Mountakha Al Basir médecin de diine yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal sama sang ba Serigne Abdoul Karim Mbacke naaru maam Awa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér maa ngi baalu àq umma islamique gépp te di leen baalu àq di wax ni ay jaam lañ rek yu xeebu li waral sama borom dogal chaque it ñu baalonte àq rëcc yi ñu dala ko waral képp koo xam ne njortu nga ni mus naa laa tooñ rek toroxlu naa ci sa kanam di la jéggalu te lay baalu àq képp koo njort ni jàpp na ni tooñ na ma jéggal naa ko ngeen gi jéggal di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu suma mag suma kilifa suma xarit Xaadim Gay loof soog séeri Adja borom Atlanta suma mag ju ñaawul jooju di nuyu papaam Baye Liwi Gay di leen baalu àq bu baax day suma mag di suma kilifa di suma xarit moom Xaadim ak soxnaam Adja nekk ñu baax ci man wax dëgg yàlla lii ma sol di wax ak yow loof soog la jógee waaw macha allah lañ fay wecc ko am na solo xam nga muy suma mag di suma kilifa papaam bëgg ma lool bàyyi li liggéey di leen bëgg di leen siyaar di leen kontaane su ma fa jógee nag damay jawari ci jàmbaar ju rëy ji jàmbaar ju mag ji sama pël bu ñaawul bi Omar Yaaya Saw maa ngi koy kontaane di ko bëggee di ko ñaanal yàlla di wax waa yëmbal amoo leen ku dul Omar Yaaya Saw jàmbaar la gaynde la te bëgg na yëmbal du homme politique quoi yorul jikkoy homme politique day doog rentré pour dimbali goxam rek li ko yàlla wërsëgalee ci lay dimbale waa goxam mu nekk jàmbaar quoi dama bëgg nag ñi xamut ñi ko umpale xam ne jàmbaar la gaynde la Omar Yaaya Saw waaw di bëggee Pape Modou Fall directeur de l'emploi waaw di ko kontaane trop moom ñëpp la état bi changé ñuy tiit fa ñu ne waaye ñun ñi ko xam tiitaluñ ko fa mu ne ndax état bu ñëw bàyyi ko fi ndax jàmbaaram yokk emploi am nekk jàmbaar nekk Baye Fall nekk liggéeykat man du ma waxal kenn lu ma gëmut lu ma gis rek laay wax parce que yàlla dafa dogal dama sañ waaw moom Pape Modou Fall ñi koy ñaanal tawféex ak taysiir bu baax di ko ñaanal Omar Yaaya Saw bu baax a baax kooku day suma mag di suma xarit nekk jàmbaar waaw di bëggee papa Demba bi tey suma papa suma xarit di ko gërëm bu baax a baax di ko sant Modou Buri Kaolack maa ngi bëggee ñëpp di leen gërëm di leen sant waaw di bëggee waaw Baara Gaye waaw di bëggee aussi Jibi Dia Sapronet meniru li directeur NFP maa ngi koy bëggee bu baax a baax di gërëm waa Kaolack sama ñoom papa yi fa ne ñoom papa Adjuma Diouf ñoom papa Adjuma Diouf. naa ci ñëw ci feef ñu eggale ko. mais en tant que jullit tey naxa nga waaje julli gi ak naxa nga ko entamé. waaw waaj ko ànd ak sumay soxna rek def ko ni ko yàlla santaane ndax nag jullit bu nekk su weeru ko jotee nga ne ca ba weeru oor yi jot da ngay ànd ak say mbokk jullit wari ko sabal sama borom sant ko bu baax defee nañ ko ni ko yàlla gërëmee defee nañ ko ni njort noonu la ko yàlla gërëmee ànd ko sunu njaboot waaw noonu laa ko jullee. am na solo mais Bébé depuis sa combat ak Serigne Ndiaye ba léegi yaa ngi sa xullalu nekk ci li nga war a nekk booba léegi lu gars yi di xaar ci Bébé wala Bébé moo pareegul pour ñëwaat. si man tey bu ma sañoon man yaakaaroon naa sama avance naa ci koor de waaw ba korite ci waaw ndax nag dama bokk ci làmb te dama war a bëri te li ma manqué woon am naa ko muy staff bu baax ak ñu ma jàppale te bu ma rentré waatee lañ koy xam waaw nekkuma di sonal benn promoteur pour woo ko mais promoteur bu ma tëgg ba ma génnaat dina xam ne am naa ay kilifa Bébé Saaba bi rek moo doon bëri ji ndax nag damay jàmbaar dëgg nag
ndax waaw saaba laa woon li tax mu waral saaba gi mooy tout a teew gi laa doon dundee ngir aw ma ku ma jàppale kuñ ma jox ma jël ngir sutural sama bopp sutural sama njaboot mais nag yàlla di may muñ loolu di ko dund donte bëgguma ko ba yàlla tàggatal ma ay jàmbaar yoo xam ne bëgguñ ma wax dara lu dul bés jot bañ gis beneen bébé après doo ko xam ni bébé doon junj dëgg la bu njëkk dama doon wax bay xaabaabal mais léegi damay junj rek kot laa ciy def su ñëwee baax na bu ñëwut baax na waaye maa ngi ci sama ruq di làmb sama làmb moo ko dajee rek génn. waaw mais boobu ba léegi ndax promoteur yi ñu ngi lay contact di la propose ay adversaire wala. waaw Baye Ndiaye woowoon na ma fi dëggaatuma ko Kanji borom ETDR jàmbaar jooju la moom it l'homme social maa ngi koy bëggee woowoon na ma fi waa Kaolack gi it bëgg nañ suma combat mais maa ngi xaar daal fu mu sottee rek ñu dem bëri ji parce que nekkuma fi pour benn mbër nekkuma fi pour benn promoteur maa ngi fi pour mbër yëpp maa ngi fi pour promoteur yëpp maa ngi fi pour làmb daal waaw. mais tey proposition yooyu Kanji defal la ko ak Baye Ndiaye adversaire yi kan ak kan la woon. non jarul tudd xam nga làmb moom boo toogee ci média tudd la yoo xam nga làmb dafa salte dañuy yaakaar ne sax xam am na nu mu demee fekk demeewut noonu man làmb tant que waxuñ ma mbër ba combat bi des presque 10 jours mbër bu mu ci yaakaar ne dinaa dem ci sëriñ ni kon tam bu may dem ci sëriñ du mu ne ko takkal ma loxo yi du mu ne ko takkal ma tànk yi ndax kon damay day inapte doog a ñëw man damay dem pour muslaay yi pour yoram bi may summee ko jaam di ma gis ak sama kaaraange doog a ñëw sama njëmbat sama njàmbaar parce que mbër bala nga koo daan doo ko def esclavant da nga koy bàyyi ci reñem bàyyi ko ci njàmbaaram bàyyi ko ci ngarmeem boo ko daanee daan mbër man de loolu laay def du ma rey luñ dul lekk ci làmb du ma def lenn bu làmb ji desee nag presque 10 jours 15 yooyu noonu dinaay sangu dinaay takk dinaay def pour mucc mais pendant di waaj mbër doo koo laaj non du ma mbër yooyu ak sama bakkanu doom su ma def loolu mbër te du ma ko mës a def ci àdduna làmb gaa yi def am réalité de. billaahi du ma mës a dugal ay mbër ci pot doog leen a laaj yàlla bu ma ko def man Seydina Mohamed lañ ma tuddee man waruma woon a bëre man beneen étiquette laa waroon a am làmb yàllaa ma nattu rek ndax man alalu safoor lañ ma ngéntee waaye nag doon garmi doon bañkat yaroo ci biiri mbër xëy na moo mu yóbbee ngarmi mbër gi ne ci man ma mën a bëre ba mel ni ko ko donn xam nga waaye nag noonu la demee moo tax lenn li jaralu ma ko te après làmb day jeex nga war a dund li des sa carrière quoi te def doomu jàmbur loo xam ni mënatoo ko dindi dafa doy waar quoi léeg-léeg loolu dafa jar a bàyyi xel daal làmb ji business da pour am ci moonin teral ñi ñu yaakaar teral suñuy mbokk lekk la loolu kese la du leneen mbër yi dañoo ragalante da ngay woo benn mbër mu wax la loo xam ni te boo toogee da ngay mujj dem ci bébé Saloum Mbaye maam Thierno ko may ma benn affaire balaa caag doo jël liñ la jox nga bëre néew ma fi di xaar ay mbër mu mag ak sama maas ak naam ak dama yaawu jaal sax buñ ma ko joxee suba fay ma lu ma jaral damay bëre. kon yow ba ci booy espoir yi nga xam ne dañoo prouvé buñ la ko joxee ak lu ko jar da nga koy jël. maam Thierno man maa jàngal ba gars yi may booy sens di man maa jàngal may booy sens di rëg-rëg bi ma koy may sens Franc bi ma koy may sens kii jatli bi ma koy may ñaay Serigne Ndiaye ma daan kenn ki nii la kenn ki ñaar ñi daan ma noonu la demee rek man tey bu subaa buñ ma joxee espoir buy doog a jóg man na ma promoteur fay li ma gënal sama njaboot laa yor sama vie laa yor sama àdduna laa yor kenn du ma fekk sama ruq di ma defal ma lii kon làmb loolu lañ ko war a calculer mais ak diw du maasam di bu doon maas rek dootu waratuma bëri ku dul ñoom Balla Gaye boo compté seen i combat compté samay combat ku ma ci ëppale benn lay doon bala ñaar mais du làmb tollatul foofu dug maas dabante la wala da ngay gis ku tànn benn mbër ñu wër ko créer pour mu génn non jël ko freiné ko mbaa mu daan la nga nekk ci leneen làmb moom daan ak daanoog mat si nit la rek. am na proposition yu ma doon dégg ñu ne sa diggante ak Sokh loolu bëgg nga ko wala. dama ni soo ko keneenoo ci yam ku ñëw te làmb boole ma ak moom rek man pare naa pour bëre ak moom sama staff bañ na ko dama leen a ñaan ni leen rikka waaye kuñ leen woo rek jël leen pour ma wane li ma bëgg a wane quoi parce que kuñ leen woo jël leen waaw bëgg naa loolu quoi parce que bi sama combat ak Serigne Ndiaye jàlle man Serigne Ndiaye maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal tawfeex xamul waral dama bëreeg moom am ay porte yoo xam ne su ma xëy na bi ma bëreeg moom laa ko am man soxoruma bëri naa fekk mbër daan naa fi nit xeetu jël bu ne aw ma woon porte yi ma am ci après Serigne Ndiaye bi yaa ngi may dégg bu ma sama téléphone jege woon ma woon la léegi benn sponsor individuel boo xam ne damay sàcc wan la ko bul ko wane nag ci télé bi jox ma sama téléphone ka wan la ni la après Serigne Ndiaye bi dafa am ay kilifa wallahi azim
yu pare pour jàppale ma kon damay jàpp ne ndax ñu ne li ma wane sama combat ak Serigne Ndiaye xam nañ ni ñàkk jàppale moo waral ka muy demee nii te xoolal jàppale yi boobu am macha allah muy champion wala mu xaar ko waaw ndeysaan xam nga ma koy béggee ndax dégg naa ko muy caalit bi ma ne daanu ma te moom xam na ne daanu ma moom li ma def moo ko defoon damay dem delloo ko victoire ni ko gaynde yaa daan xam nga mais champion la na ko gars yi bàyyi xel yàlla na ko yàlla defal jàmm gaynde yow bul mer làmb la rek xam nga maa ngi dégg nga génn keroog waxee noo xam ne ci Fatma Dia noonu du noonu quoi am déet noonu la demee mais nag anyway làmb ngi ci kanam après waaw mais daal fi mu toll nii daal adversaire yi nga wax noonu tey ku ñu la si jox tey pare nga pour bëre ak moom barki Seydina Mouhamed adversaire buñ ma jox ci moom lay yàqoo nay ku munti doon nag samay staff liñ décidé te nar ko waaw du loolu quoi du ay affaire yooyu noonu. mais kon su ma déggee bébé staff yi dafa amaat changement amaat ñi la ñu ci doole ko ñu nga xam te dañoo pare pour mu jarale lu ne pour bébé jëmaat ci kaw ci kanam. Khadim Gueye rek doy na doy na staff. Khadim Gueye ak Adja Gueye rek doyoon nañ ko te ñoom mat nañ 9 personnes ñooñu nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw bébé Saloum ak beneen côté. lii lan la damay wàññi son bi pour tegal la ko damay bañ gars yi dégg son bi voilà nu mu demee yaa ngi koy gisal sa bopp pare nañ pour ku ma tëgg ñu nekk sa ginnaaw macha allah pare nañ pour ku ma tëgg ñu nekk sa ginnaaw barke alxuraanu karim mais bébé ñi caaxaanuñ de yaa gisal sa bopp sol nga blouson bi de ok mais lii bu ko promoteur gisee si duñ sawar pour ñëw ci bébé lu tax ma koy wax kon day mel ni ñoom bu boobaa seen intérêt lay doon nañ ma tëgg ci mbër laa ba pare waaw mais sponsor bi kon nooy def ak ñoom ma boole nag moom parce que ñoom ñoo pare pour ku ma tëgg ñu jàppale ko kon pare nga tey ku tëgg sa combat nga boole ko promoteur wal kitaab bi ndax du yàgg dara nga gis mu commencé daw lii ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mais sponsor bëgg naa mu ñëw jàppale ETDR bu ma tëggee barki Seydina Mohamed maa ngi moom ba bureau sawaay billaahi wallahi taala kum ci doon soo ma tëggee ma jàppale ba foofu ni ko ñii ñoo ma tëggal te dañoo pare pour jàpp sama carrière quoi kon tey nag kon ETDR Events day tëgg sa combat ci kàttanu yàlla xam nga dama la cee mosal nii rek gis nga mi ngi nii wan naa la nga gisal sa bopp quoi da ngay gis lépp boo xoolee mal ma avancé la ko ñu liggéey ko liggéey mucc ayib gis nga duran bi jël ma ñu xam ma yaa ma gën a xam gis nga waaw waaw gis nga wax ca la ma cay wax ndax gars yi soxla nañ sama communication lii lépp après maag Serigne Ndiaye la ko yàlla indi waaw léegi kon dañuy sant yàlla rek te dox jëm ci te xaar ne noonu la demee quoi lu waay muñ ko dafa am carrière yoo xam ne fi la ma fekk teñ gën maa métti la woon carrière bu ñu demee tey bañ boole leen ci ooru làmb yi man su ma gëmee sama bopp te ma gën leen a gudd gën leen a rëy mosuma naan lii gars yi di naan di poser 120 et quelques kilos lan mooy sama problème lu dul su ma communiqué mu neex su ma bëree mu neex du ma lan la xay wala dëgg ji ma doon wax moo déranger gars yi bégeloo nañ ma kàddu gi léegi samay wax dama koy drama xam bu njëkk dama ko doon xadaral quoi parce que nitu dëgg moo mel noonu man kenn miinu ma ci buntu kër kenn miinu ma ci Pape Modou Fall mi ngi may dégg directeur de l'emploi laaj ko bu dul combat du ma dégg Omar Yaya Sow su ma mag garmi boobu nga xam ne tey bu ma demoon bu ma neexee ma dem dëkki këram combat laa koy sollicité Pape Demba bi tey sama combat ba ak léegi benn yoon laa ci déggantewaat ak moom man du ma late buntu kër kenn parce que njàmbaar yaa koy liggéeyal sa bopp li ngay jox sa njaboot yaa koy niix ma noonu la demee maa ngi ñaanal Serigne Ndiaye daal en tout cas ci moom daal la ñoom gars yi waaw ci la ñoom Khadim Gueye Love Sock ak Adja borom Atlanta xam nga ak sponsor beeg ñëpp ñëw pare pour jàppale bébé Saloum te beneen bébé bu wàccee jaam ñi dinañ xam ne ay li yéwén waa ji nag lii la manqué woon muy ndimbal lii la manqué te ñax jàmbaar amul kuñ dimbalee am bu fekkoon njàmbaar rek li ma fi def doy na njàmbaar 18 combats 9 top 5 doy na njàmbaar 18 ndam kon sa diggante ak Moussa Ndoye waaw voilà léegi nag benn instant yàlla dogal champion yi dem laa daan yi dem ñoo ma daan amul kenn koo xam ne daan na ma nekkoo ci làmb di rañe fi mu toll nii amul kenn koo xam ne daan naa te ba tey nekkoo ci làmb di rañe loolu la demee mais àdduna ak yooyu ñoo ànd day am ay baa mais man nag jàmm bu gëm yàlla laa bu nangu ndogal lu yàlla du ma lu ma yàlla teg neex na ma man. kon daal ñu xaar retour bébé Saloum ak force. waaw ñu ngi koy yaakaar bu baax a baax parce que nag maa ngi bëgg gars yi ñu ngi bëggoon sax nag après xam nga fan yu néew su fekkee awuma combat ma génn dem wuti doole
xam nga ñu ngi ci staff bi ñu ngi ciy waxtaan mais amoon combat nag moo ma gën a parce que boo waxee ay kilifa ba tënk warta yàgg pour ñoom ñu appliquer seen wax. mais nag gars yi nga xam te ne bii xamuñu bébé kan la war a bëreel ñuy adversaire am moom ñëpp xam nañ ñu mu war a bëreel. comme kan ak kan la. doo leen lim man doo lim kenn. man xaw ma woon li ci yow de. waaw jërul may lim kenn en tout cas daal booyu tàng yi fi nekk. waaw booy tàng kan ak kan la. booyu tàng non bool doo leen tudd. koo jàpp ne moo tàng. yow kew kon nga jàpp ni moo tàng. maa ngi dégg ñu ne sa diggante ak Sokh. waaw ci booyu tàng yi la bokk bu ñëwee moom ma defaral ko. bu ñëwee ma defal ko lu xees pecc. barki Seydina Mohamed ni ma mënee magam ma indi ko jooyloo ko bu ñëwee beneen jooyloo yóbbaale maa ko mën ñaari yoon. du ma jël. moo gi tax mu génn ci moom Bécaye Mbaye di wax naan ay ku ma tollool doole fan lay jaar ba ëpp ma doole man damaa naan yi gars yi di naan. non moom nag naturel la de. damaa naan man waxuma moom da koo naan de man damaa naan yi gars yi di naan bay néew doole. waxuma la da koo naan dama ne man damaa naan yi gars yi di naan fan lay jaar ba ëpp ma doole. dafa maa gën a gudd dafa maa gën a réy wala dafa maa gën a baax yàq. man 4 ans 6 mois laa namp. xeet googu baaxuma ci ñoom man baaxuma ci ndaama. 4 ans 6 mois laa namp. nga ni baaxoo ci ndaama. li ma teg Serigne Ndiaye gis nañ ko moo waral ka pour ñu jël ma dañ koy xoolaat. kon da nga jàpp moom dañ ko. promoteur moo woon ni ma sa combat ak Diène Kaïré laa bëgg ma ne ko papaam sama papa booy Kaïré maa ngi koy nuyu du ko jël. ñooñu dama leen defaral quoi ñooñu moom wax dëgg yàlla dama leen a mën. kon ñooñu bu ñëwoon dëgg leen defaral. dama leen a mën ñooñu bu ñëwee dama leen di jël may la non ay booy yu làmb soxla lañ ay ndaanaan lañ bu kuñ ma ci jox ma jël ko. booy yooyu ay ndaanaan lañ. kuñ ma day bëri fi sa bala wala. waaw. loolu jaadu wala jaadu combat boobu. bu ñëwee moom may ko chance ñu bëree ma daan ko. bu ñëwee nga may ko chance nga daan ñooñu mënuñ maa daan. mënuñu laa yëngal. ah ba guddi yéen may mën a daan du guddi yi de. wax dëgg yàlla. guddi yi am na changement ku weddi rek na jël. jël xool ba xam. ku weddi rek ni jël. du wax ji jërut muy bëri ku weddi lii may wax ñooñu noonu koo ci tudd rek da nga naan nga may ko chance. ah ñetti booy dañoo tàng ba tamit dañoo pour. def naa fi luñ defut bu dee dëgg la yàlla bëgg def naa fi luñ deful bëree naa ak ñuñ bëreelul. mais nag ñu ci yoon tamit di ñëw. d'accord naa moo tax ma bëgg a bëre ak ñoom. moo tax ma nangoo bëre ak ñoom mais dama ni koo ci wax rek ay duñ wax ñàkk a jaadu geeg yooyu da nga naan may ko chance ngeen bëre parce que bëre naa ak ñuñ bëreelul def naa fi luñ deful waaye pare naa it ñoom ku ci pare. jàpp ni mën ngaa daan Bébé Saloum. ñëwal come on. mi ngi noonu mais bu loolu jàllee tey gis nga régime bu bees bi nga xamante ne bii Sénégal am na ko muy Bassirou Diomaye Faye muy président tous les Sénégalais ah gis nga régime bi nga xamante ni ñëw na par rapport ak tey bi fi nekkoon ban message nga leen di lancé ci li nga xamante ni askan wi ñu ngi ko doon ñaxtu di ko jooy. waaw xanaa di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal ki fi jógee muy sunu wayjur woowu Macky Sall ñoom ñi doog a ak ci nekk ay gone. yee nit ñi taal seenum xel tegal leen projet ba gars yi gëm leen jox leen ko yàlla na leen yàlla may kàttan bañ matal ko projet bi ñu teg nag njort naa ni pour ñëpp la pour Sénégal gépp la waaye benn question dong laa leen ci dolli xëy na sax mun naa am sama njàng tollu fa sëfoor bul ko ëwloo uude mënu ko soo ko bëggee jéppi rek loolu nga koy defloo dawalkat boo ko bëggee raaxloo yaa ko sonal ku nekk fekk ko ca njàmbaaram dimbali ko muy silmaxa yi muy handicapé yi muy mbër yi muy footballeur yi muy waykat yi muy ministre yi muy maire yi muy député bi ku ci nekk compétence ba mu am nañ ko dooleel. dégg naa sax sunu grand Birame Souleye juum ci communication damay jàpp ne erreur làmmeñ la rek accident làmmeñ lu ne fu ne lay jógee mu cité ñetti wal kitaab bi ndax du yàgg dara nga gis mu commencé daw lii accident làmmeñ lu ne fu ne lay jógee mu cité ñetti yëf muy ngénte football ak làmb moom daa judd fekk ko fi waxuma ay daa falu fekk ko fi de daa judd fekk ko fi te day dee bàyyi ko fi dëgg aada ak cosaan ci làmb la waññee ko te nag réew mi bu ñu lay tuddee drapeau day fekk nga def fi dara ñu mënoo dara la mbër yi centaine de millions yi ñu leen fay amul promoteur ku mës a tuddee nit làmb nga yëkkati 40 millions jox ko amut boo ma joxee micro ba waat ko te ay làmb 150 millions ñu ngi koy tëgg c'est que da ngay def ci koñ luy tax te politiciens yi nañ gërëm mbër yi nañ sant mbër yi dañoo am public am doole taxaw seen kanam di leen jàppale ku weddi laa jël Sonko limousine lem na carrière am def ko ci poosam xotti licence am ngir Sonko te mbër la nag yenn golo gudd na loo ca laal borom yëg ko Tafa mbër demoon na fi bay dem di làqatu jeeg di defi nangam ak kona te ay mbër lañ ngir seen projet
kon bu duggee communiquer ci mbër yi mel ni dafa am lu mu jàppal mbër yi day juum la ma naan daa juum mbër yi ku bëgg lu baax ba leen fi parce que dañuy sensibiliser dañuy mobiliser te koo ci yàq làmbam mënoo koo fay buñ ma yàqalee man sama làmb luñ may fay ak ban métier lañ may joxaat keneen noonu da nga ñuy fekk ci sunu làmb kay xool liñ ci doon jooy nga defal ñu ko te état bi fi nekkoon defalut làmb lu dul bi ñu mayee stade mu indil ñu ko du ma ne ñoo ñu tabaxal stade bi de chinois yee ñu ko may ñu bëri dañ naan dañoo tabaxal stade tabaxaluñ ñu ko dan ñu ko may loolu asakala juñ ñu jox nañ fexe ba stade boobu comme ñoo ñu ko may promoteurs yi buñ fay tëgg di gis seen bopp ñu wàññil leen paiement bi mbër yi di bëri sponsor yi nekk Sénégal ñu proposé leen ñu jàppale làmb suñuy xaar état ci loolu lañ koy xaar mais xaaruñ pour lu état parce que état bi fi nekkoon diggoon nañu ay logement joxuñu ko diggoon nañu fi poste de santé joxuñu ko diggoon nañu fi mutuelle defu ko kon lan la état defal làmb ba muy teel a tëkkuwaal làmb kon daa juum dafa juum quoi maa ngi déggaat tamit ay seeni nit xam nga ne ci média bi ku nekk di waxee nu mu la neexee du loolu lañ leen falee quoi. déedéet xaaruñu leen ci ay tontonte booy ne ci média yi parce que loolu lañ doon wax ne booy Macky Sall yi nit nag bu fekkee da nga ne da ngay changer li mu fi defoon la ay booyam daan def say booy buñ ko def la ay magam daan def say mag buñ ko def li Macky daan def bu ko Sonko ak Diomaye def la ay booy Macky Sall ak ñoom ñooñu daan def bu ko booy Sonko yi def gis nga booy ku génn wax kenn dara ñu génn saaga la ay ndey wax nii wax naa samay xarit samay frère samay mbokk jullit bu leen def loolu changer leen système bi quoi système bi ngeen waxoon ngeen koy changer saaga yi na dakk ku fi def erreur ñu génn wax ko yéen communiquer leen beneen communiquer bu wuuteeg génn di saaga nit ñi quoi dama sob rek nag di wax man moom ndam ma sama làmmañ ko weddi na ma saaga man saagawu ma kenn waxuma kenn lu ko déranger bañ na ko Birame Souleye li mu wax dama ne daa juum te juum te ku ne lay dal mais dama leen di corriger ci nii yéen ni woon système bi fi nekk baaxul ku ngeen di teg bu baax du ànd ak saaga du ànd ak bu nit di wax opinion ngeen bañ ko ba ma toog ak benn paa barki dem muy déngat Modou Lo ma ne ko góor gi mënu ma naam ma ne ko régime bi ñun ñëpp a ko bokk changé mais Modou Lo Amadou Ba xaritam la te da koy jàppale ci combat am ndax bu mu daan am combat di nga jàppale Modou Lo mun ma déedéet Modou Lo ëppale ma ne ko waa léegi lu tax Amadou Ba xamuloon ni Modou Lo am na di ko jàppale di ko jëndal ay tiset di ko jëndal ay car di ko defal ay regroupement yëkkati ay millions jox ko mu préparé combat am Modou Lo bu fekkee demoon na ànd ak keneen ku dul Amadou Ba moom ci boppam bu wéetee war na xam ni gorewul faralu ma Modou Lo sama yoon nekkul ci moom awuma numéro am séggante wuñ mais dama koy waxal te yàlla tax su may mere su ma naan ko juum na lenn rek la juumee tiset ba mu sol icône la statue la monument la waaw am na droit communiquer am na droit ñëw taxaw ci kanam Amadou Ba am na droit ni samay nit nañ dem jàppale ñu Amadou Ba mais du yoon muy solal kenn tiset ndax dañ koy solal tiset moom te ñu koy solal tiset amaana am na ñu ci mere Amadou Ba amaana noonu la demee te mun nañ faa jaaree mere ko moo tax waru ko woon a sol communication am akuk taxaw la war a doon man Omar Yaya Sow laa àndaloon di ko jàppale ci doon sécurité kenn dingatuma ndax ñëwuma di politique ñëwuma yor micro di wax ñëwuma di sol tiset ñëw naa taxaw ci wetam bu dee jotoon ma dee ñëw naa taxaw sol suma tenue yor suma carte de garde rapproche ànd ak moom di ko liggéeyal ba keroog mooy jox loxo ni ma jërëjëf rak loolu war na ko nañ ci bàyyi communication bu mal bi ñuy communiquer Modou Lo la ko war rek la def parce que nag mënoo gëm nañ bàyyi farfarloo far ku ne sañ na ko ndax yow mi di nga Modou Lo fa mu far pourtant yaa ngi nekk feneen far fa te bëgg Modou Lo ñëw fa bokkoo leen gis-gis rek après bu ngeen dajee après mooy loolu te bu loolu jeexee dafa war a jeex ngeen bokkaat boolewaat xel yi réew yu développé wu yëpp boole xel yi ak xalaat yi moo ko waral nañ boole xel yi boole xalaat yi et puis ñu may gars yi temps ñu liggéey dañuy doog a toog instant bi dara munul déroulé wu lu dul danoo toog ba yor fonction yi commencé doxal ndax biñ toogee ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor camp militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi
ETDR du yem foofu ndax dañuy dem ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne